salaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV yi ñi ngi nuyu ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi bàyyiwuñu kenn di sàkku ci ñoom ñaan saa su ne ñu ñuy ñaanal donc di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci wakaam ndey di réew yeeg imaam yeeg ulama yi bàyyiwuñu kenn ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare ak fépp foo xamante ne nitu Jama TV ma nga fa rek ñi ngi lay nuyu di la ziyaar. donc di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci sous-région bi aussi di ñu seetaan ñi nekk ci diaspora bi bàyyiwuñu kenn ñi ci banlieue bi aussi ñu ngi leen di nuyu waa Wakaam fàttewuñu kenn ñu ngi nuyu ñëpp suñu am di jàmm yëpp ñu ngi leen di nuyu di kontaan bu baax di teewaat fii ci suñu émission Nous dans Nous comme niñ ko daan defee à chaque lundi rek indi thème bu bees waxtaane ci ku nekk joxe ci sa xalaat numéro bi mu ngi noonu ci écran bi képp koo xamante ne bëgg nga wootee mun nga xool ci écran bi pour mën a dugg ci émission bi donc ñu ngi woo ñëpp ñu bokk ci thème bi participer ci joxe ci seen xalaat comme niñ ko daan defee à chaque fois donc nuyu nañ ñëpp ziar leen di nuyu ko man ni suñu yaay Adja Salimata Lay madame Diarra bàyyiwuñu ko duñ ko fàtte di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo fi jaar aussi ci invité yi bàyyiwuñu ñi fi yebal ñi nga xam ne ñoo ñu yónnee invité yi ku ci mel ni Adja Maycun Diallo duñ ko fàtte ñu ngi koy nuyu moom tam di ko ziyaare bu baax a baax di nuyu Maymuna Si bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ne jaar nga Jama TV rek ci invité ñu ngi lay nuyu di la ziyaare donc tey nag ñu am benn invité bu spécial muy Adja Awa Sow donc dëkk Cité Avion ñëpp xam ko te képp koo xamante ne gis nga ko ci à travers écran bi di nga xam moom mooy kan donc tey nag ñu invité ko Jama TV pour thème bu bees bi ñuy bëgg a waxtaane Adja Awa ñu ngi lay nuyu di la dalal fii ci Jama TV. waaw ñoo ngi lay fay ma chérie ñoo ngi lay fay sista Ndioufa di ñaan yàlla rek kàddu yi ñu fi yëkkati mu nekk ay kàddu jëriñ askan wi di ñaan yàlla aussi yàlla may ñu wér kàttan sutura ak jàmm ci réew mi parce que jàmm ci la lépp xej ci la lépp xej yàlla nañu yàlla may jàmm amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi Muhammad alayhi salaam waaye damay jël sama nuyoo rek sox ko ci sa yos di nuyu ñëpp fàttewuma kenn waaw di fàttewuma di en particulier sunu présidente Adja Maycun Diallo moom mi nga xam ne moo ñu fi indi ak groupe Soxali ñëpp maa ngi leen di nuyu di ñaan yàlla sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm ak salaam amiin yaa rabbi Adja Awa ni nga duggee dafa neex ndax jàmm nga ñaan te jàmm moom ci la lépp xaj ndax dañ ne lu dul jàmm moo ko gën te yàlla nañu yàlla defal jàmm defal ko jullit yëpp defal ko adduna bi yëpp donc tey nag ñuy dellu ci waat comme niñ ko waxee rek dugg ci suñu thème rek muy gaspillage ku nekk xam na ni wax dëgg yàlla buñ nee gaspillage sax dama naan ñun jigéen ñi ñoo ko moom parce que mënuñu di dajalee dërëm ren ba dëwan ba am benn fond war a am luñ ci yëkkati wala lan lañ ci war a def jël ko yemale ko ci ay yoo xam ne ci ay mbumbaay la ay xew bu ñu paree retrouver waat à zéro pour di jógaat après bu ñu paree ñu ne dëkk bi dafa metti wala amuñu te pourtant jigéen nekk na koo xamante ne ni yàlla may na ko xel boo xam ne mën na ut ñime na coono te nangu na sonn donc tey ñu invité ci sama yaay Adja Awa Sow ndax moom comme dafay yëngu aussi ci wàllum jigéen ñi di la wax naka ngay suqalikoo ba am te boo amee naka nga koy mën a nan la lay jëriñee ba ëllëg doo ko yàq moo tax tey ñu invité ko fi moom mu joxe ci xalaatu thème bi en tant que koo xam ne franchement moo fi tagal jigéen ñi Adja Awa loo wax ci thème gaspillage bi jërëjëf ma fille chérie donc damay rafetlu invitation bi macha allah man maa ngi tudd Awa Sow dëkk Cité Avion nekk coordinatrice des actions de tout ce qui est action femmes au niveau de ADETOCA ADETOCA mooy association pour le développement de Touba Ouakam et de Cité Avion nekk présidente COP Synergie service solidaire maanaam lépp loo xam ne day jëmal doomu aadama kanam dañ koy boole lënkale ko bu nekk benn association jigéen association jigéen boobu nag 115 femmes nga fa di développer ay activités yoo xam ne day jëmale jigéen kanam mais aussi ma nekk aussi membre suqali li ma fa dugal mooy dama gis jigéen ñu takku jigéen ñu farlu jigéen ñu bëgg seen bopp bëgg jëm kanam moom ànd ak ñoom di développer di liggéey pour que vraiment jigéeni Ouakam d'abord mais jigéen d'une manière générale jëm ca kanam macha allah jëm ca kanam mooy
nga am activité bu lay permettre yow nga ko yóbbu nga ci am revenu nga yóbbu sa kër di naatal sa njaboot di naatal say doom parce que li ñuy wax rek en général jigéen bu amee rek ca kër ga la jëm dëgg la mais le contraire est-ce que mën nañ ko vérifier bu dee góor la est-ce que mën nañ ko vérifier ñu ngi leen di jaajëfal sax gu suñu càmmiñ ñi suñu bërëm kër yi ñu ngi leen di jaajëfal vraiment sonn nañ ci kër gi mais jamono metti muy loo xam ne lu am solo thème bi nga teg nii bu njëkk ba booy seet ñun sunu maam yi nuñ doon def boo amee xew dañ lay jàppale kii day indi dugub kii indi ceeb kii indi dëwlin kii indi leneen loo xam ne dina taaral bésu xew bi waaw ñu defar ba mu baax kenn du xam borom xew bi lan la indi lan la mën ak lan la ñàkk mais bu ñuy doxal ay at di doxal jamono di dox nouvelle technologie yi di ñëw ñuy importer leneen ba nga xam ne léegi booy xool ñun suñu biir ñun dafa mel ni dañoo perdre valeur yooyu dëgg la di defante ko ay njënd ak njaay jox naa ko lii war na ma delloo temps dëgg def ay calcul ba looloo tax ñun dañuy dugg sax ci lu ñu mënul wallaahi dañuy dugg si mu mënul ñun nag jigéen en tant que jigéen nekk yaay d'abord nekk soxna deuxièmement troisièmement nekk bàjjan muy ñetti rôle yoo xam ne jigéen da ko jouer ci société sénégalaise dëgg la te bu ci nekk daf cee am cër bu déterminant bu mu war a doxal cër boobu mooy boo nekkee yaay boo amee ay doom yaa ngi xalaat sama doom bu góor war naa takk soxna sama doom bu jigéen toll na ci sëy war naa sëy di calculer sama doom bu góor fan laa ko war a orienté fan laa ko war a jëñax dëgg la ndax ñooñu am nañu mën nañ ko sama doom bu jigéen kan moo ko war a mën a seet si tey ba jël ko comme soxna ndax ñooñu am nañu mën nañu nga def sa calcul teg boo defee sa calcul teg yow it ngay dajale mu néew muy bare formation ñu defal la ay formation nga am ay revenu ba pare nag di xaar bés bu rafet di xaar bés boobu ñëw nga daal di ko si mën a wasaare loolu moo xew actuellement léegi boo jëlee koo xam ne day takk soxna ma ngay seet ñaata laa war a yóbbu war a gar muy ñaata léegi dafa waxatuñu ay centaine de mille mais ay millions lañu ak i matériel en contrepartie ngay xaar fa nga ko yóbbu de retour ñu njukkale la ko boo joxee benn yaa ngi xaar ñu jox la ñaar ña ngay sëkkal ñaar yooyu fañ koy jëlee ndax am nañu mën nañ ko dëgg la de amuñu ko mënuñu ko buñ ko am mënuñu ko ñu dugg ci loo xam ne ëllëg ak si biir dina leen créer problème yoo xam ne macha allah. da ngay gis benn femme mu liggéey pendant 10 ans. benn xew ñëw mu ne ah man kat kii war naa ko njukkal temps la ma indi ngay dem di wër di dugg fu nekk am andi joxe ñaari fan ak ñetti fan te te retrouve avec des problèmes yoo xam ne doo ko mën a wax. dëgg la doo ko mën a wax nga ne man sama càmmiñ war naa ngénte suba. war naa joxe temps di xaar njukkal loolu tax ma ne la ñetti rôle femme yi. parce que ñoom ñëpp day daanu si kaw jigéen. sama càmmiñ war naa ngénte wala doom ma war naa takk jabar fan laa mën a jëlee loo xam ne su ma ko joxee tey bu subaa ñu joxaat ma ñaareelam. loolu 2 fois li ma am. muy nekk beneen problème. nga ne encore tey bàjjan la bàjjan day wax dëgg yàlla tey war naa mën a. bàjjanay baay. bàjjanay comme ni ñu koy waxee. waaw bàjjanay baay nga dégg bàjjanay baay boo fi tagg yeeg yooyu. mu nekkaat beneen difficulté. ci engrenage yooyu lañ dugg. ba nga xam ne société sénégalaise léegi boo koy xool. la nekkoon solidarité. la nekkoon dimbalante wala nekk jàppalante. loo nekkoon lien familial. boo xoolee xew yi en général daf koy yàq. dëgg da koy yàq parce que war na kii di waroon na ma jox lii joxuma ko kee waroon na ma ji ñu lay demee marché di la demee ci xew yi di la demee ci mbootaay yow de diw man de sama goro ba man sama njëkkee ba wala sa nanga ba ma ko joxee lii may seen war baa jox li joxuma loolu mu yàq ay relation booy xool problème yu bari ci kër yi looloo ko indi muy genre kii dugg naa ci thème bi sax xamoon naa ne am naa yeneen non thème bi dafa yaatu te xam naa ne boo siy wax mën nga ci apporter lu bari. voilà mu ngoog parce que da nga mieux placé pour wax si sax franchement c'est pas pour rien ñu invité la ba pare dugal thème bu mel nii dëgg la donc li nga wax dafa am solo parce que boo xoolee li nga fi wax lépp
kenn mënu ko dindi. ndax léegi dama ne ana def te yàlla tax. amatul ku ci nekk looy def lu ne yaa ngi xaar retour. donc mais am na ci jigéen ñoo xam ne amuñu sax. mais da leen di jaral dem def prêt. wax nga dëgg pour xew. wax nga dëgg donc bu ñu paree prêt boobu liggéeyuñ ci. mais après. ay bor moo leen ciy toppee. c'est ça donc yoo xamante ne nii pour nga fay ko sax. war na nga suqalikuwaat jóg problème lay doon. donc bu boobaa nag fu nekk nga tongtongaanee fa ñëpp xamal la sa ay problème te dara jaru ko. parce que fii lu nekk joxe nañ ko fi ci xew ci sutura. nit yi di ci tedd di ci yor seen njaboot. te taxul ñu yàqule si dara. nekkul ni tey jii tax awa mi ma gis li muy def. man dama ko war a def. yàlla dafa bind te yemalewul. dëgg la tey peut-être yàlla may na la doole boo xam ne yow. war nga mun a def ba doyal te doo ko yëg. dëgg la mais man mënuma ko. dëgg la pourquoi may xool ci yow pour yow da nga def dama war a def. genre copier yooyu. la ñu war a bàyyi. te di xool li nga xamante ne aussi bu ñu suqalikoo neewuñu nag ku am sa doom bu jigéen. di nga ko teral. mais nga def ko ci. teral bu yem gis nga am na ñoo xam ne nangu ñu jël seen doom ndayale ko kenn. ñoom dañuy bàyyi ba jours yi rek li ñu am. loolu la ñuy yëkkati defal ko seen bopp. donc du ñu teg kenn dara. donc par rapport ak seen natt yi ñuy jël di ndawtal. ci yooyu la ñuy jëlaat. pour yokk li ñuy def. mais maanaam kenn du leen toppee bor. donc dafa jot tey. ñu gën a waxtaan ak jigéen ñi. pour ñu bañ a dugg si lu ñu mënul di si dugal seen borom kër yi. parce que à chaque fois ñoom ñooy indil seen borom kër yi ay problème muy dëgg te problème yi du dara lu dul def loo mënul. def loo mënul kese la. kese donc maa ngi nuyuwaale sama frère Balla Mboup mu ngi may suivre. maa ngi koy nuyu moom tam di ko ziar fi mu nekk. donc mère Awa daal. loo mun a wax ak loo mun a ñaax rek. da nga koy indi. ba pare te boole ci aussi. am bi ni mu mettee. soo ko amee ba pare. nan nga ko war a téewee. nan nga ko war a protéger. ba tey doo ko yàq pour benn jour. pour ngay retrouver waat à zéro. dëgg la ma chérie li nga wax mooy dëgg. donc li nga wax ni mooy mimisme. diw def na dinaa def. mooy mimisme toppandoo yi moo yàq dëkk bi. xam nga bu njëkk ba wax naa ko fi sànq bu njëkk ba loolu ndimbal la woon lay doon. dëgg la ñun ñu ngi koy def léegi yaakaar ne dañuy dëj suñu doom yi. parce que bëgg nga sa doom génn. ay njëkkeem. gërëm ko. ay gorom gërëm ko. moo tax ñuy dugg ci lu bari. loo xam ne ñun sax mënuñu ko gaar. mais teral njëkkee teral goro. bu la taxee dugg ci ay problème bu yàggee problème yooyu dina retourné waat ca sëy ba kenn du la si génnee. kenn du la si génnee. ba tax na samay mbokk jigéen ñi maa ngi leen di ñaax. encore une fois de plus boo defee sa formation ba pare am sa activité génératrice de revenu xamal noo koy organiser noo koy gérer waaw noo koy gérer parce que am na solo tey mën nga dëj sa doom ci sëy te du question xëpp nga waa kër ga alal dëgg la dëgg la yaral sa doom ci toppal sa goro yaral sa doom si toppal sa jëkkër yaral say doom toppal say njëkkee dëgg la yar dafa am solo mën ngaa may nit ki lépp mais boo ko mayul yar mayuloo ko teggin yar de mooy base lépp may invité sama mbokk jigéen yi encore suñu doom yi muy man samay morom yi ñu jéem a yar seen doom à l'éducation préparer leen ci sëy parce que loolu moo amatul léegi préparer sa doom ci sëy nga won ko ni ngay sëy am jàmm sa borom kër am jàmm say mbokk jëkkër loolu mooy sëy mais du alal ji ngay xëpp sa belle famille moo tax sa doom am jàmm te loolu lañ si jublu rek sama doom bu génnee ñu koy gërëm di ko sant gis nga li nga wax ni c'est tellement vrai que du dugg ci ay bor gis nga man damay wax ni dama nekk ci benn institution de microfinance bokk ca dirigeant ya mais ñaay ñëw di leb en général ñu tënk leen bu xew yi tënk leen dañu ñëw leb bu ñu lebee ba pare ne dama lay defar bu ñu ñëwee ne la damay def telle activité gannaaw activité boobu te baax na mais bu ñu ñëwee dañ koy def si xew léegi bu fay boor bi jotee muy problème. nga topp leen ba sonn. nga dañ topp ba sonn dangay dem ba nga xam ne finalement da nga leen di menacer ba di leen yóbbu ay gendarme di yu kenn xamul mais loolu ana lu ko fi jar. dara jaru ko fi. dara jaru teelal nga sa doom mais quand même nu mu tudd ci encore difficulté mi ngi continuer. yaa ngi am ay problème yaa ngi am problème donc li essentiel bi mooy nañu yar sunu doom yi ci sëy du alal. déedéet. soxna mooy fondement wu société. dëgg la gis nga ni soxna si mel. doom yu mel noonu lay jur. bu fonkee borom këram
fonk ay njëkkeem. xale ba fay juddu sa sëy boobu. day nekk xale boo xam ne xasan c'est un bu barkeel la bu barkeel un enfant citoyen. mais boo jëlee lépp rek nga ne dinaa par force sama dëj sama doom parce que xëpp naa leen alal duñu mën a wax duñu mën a def dara parce que yaayam defal na ma lii defal na ma lii mais yaa ngay lor société bi yaa ngay lor kër ga mu dëkk parce que dañuy am naqar war koo mën a wax xale bi duñ ko mën a wax. réservé wu buñ demee feneen di ko fa wax bu yàggee wax ci ñëwaat ca kër ga bu ñëwaatee ca kër ga rek yàq. te fondement problèmes sociaux yi ñu am tey li si gën a bari loolu la. def lu ñu mënul def lu ñu mënul. da ngay am sa lépp war cee mën a dund daal di koy def benn fan toog di toltolaat donc ñun yaay yi dañ xoolaat suñu bopp. xoolaat nu ñuy rééduquer parce que j'insiste sur ça sur la rééducation des filles. c'est important xale yi jigéen ñu yar leen bu ñu dugg si néegu sëy ñu yar leen. walla leneen di ñëw teraanga bi dañ ko doon def rek comme ni ma la ko waxee sax. pour dëgëral sëy bi. mais bu mu ëpp. dëgg la bu mu ëpp. sa doom bu yaroo nga teg ci tuuti dinañ xam ne fii kër ga mu jógee këru kilifa moo fa nekk. ay këru kilifa la. waaye doom moom bu la gisee li ngay def rek loolu lay defe ne bu ko copier loolu lu baax la. te yar bi ngay wax ni. insister si dafa am solo. boo yoree sa doom. muy sa référence. di xool si yow. am na yu bari yoo xamante ne tey boo koy def day defe ne lii lu baax la. parce que sama waajur mënul def lii lu bon. donc loolu da ngay pousser nit ki. tey jii. boo nekkee ak sa doom nga koy won doylu. di ko won tout le temps que ni lii nii la. mais day jël ci yow loo nga xam ne bu demee sëyi yooyu daf koy yóbbaale. mais bu gisee ni yow tey boo amulee yaa nga koy yónni. kaay demal ma ci kër yaa aw saw mu lebal ma. boo demee demal ma prêt. defal ma lii. rien que yooyu muy jël yépp gis ni. ci ay soxla ak ay problème yu mën a ñàkk nga koy def. moom tamit bu demee te tollu diggante. même chose lay def parce que day copier loo xam ne. day defe ne lu baax la te fekk loolu baaxul. donc yar bi comme niñ ci insister. dafa baax. xale da nga koy yar si jub. yar ko si doylu. yor ko si li nga xamante ne lu mu am mu doy ko. tey jii nit jël na alal ju bari def ko ci sëy. sëy ba taxawul. du durer 1 an. du durer ay weer. te fekk bu fekkente ne defante moo la taxoon jóg perte nga. parce que li nga moo tax ñun dañu war a yeewu. dañu war a yeewu. di xalaat à chaque fois. ni nit ñi buñ ñu gën a muus. tey jii booy déglu boo seetloo boo amee xew. di nga am xarit bu ne. façon nit bu ne dina la tongaanu ñi nga daawul gis ñëpp dañuy ñëw approché la. donc te luñ siy jublu mooy. parce que ñi ngi lay accompagner ci li ngay def. boo demee ba nërmeelu dootoo ci gisati kenn. dootoo gisati kenn. donc mu nekk gaspillage boo xamante ne tey da ngay toog ci benn langue ñu naan diw lam fa def. ay millions la joxeel doomam ay millions la fa maye. boo xëyee ndekki sax buñ la ko mayul doo ko def. mais amul sens. amul sens. amul benn sens kenn neewul kenn du teral sa doom. parce que amuñu nag lu dul suñuy doom. waaw mais da ngay def ci niveau bi nga xam ne. lu yem la. doo yàq. te booy teral sa doom dencal li nga xam ne après yow mën nga ci suqalikuwaat. mën nga jógaat. donc en tout cas jar na yi gën a bàyyi xel yéen ñi ngeen xam ne yéen a nekk ci loolu. di ci gën a yee jigéen ñi. parce que ñun defe nañ ne amuñu dara lu dul ndawtal. magale. xew wu ñu bokk. bu ñu teggee fa lañ koy yóbbu. kese loolu tamit maman ba kañ. kenn xamul ba kañ kenn xamul moo tax problème yi bari ci kër gi ma chérie. sëy yu njëkk yi melul woon noonu. amul woon xaalis bu bari te dafa barkeel. amul li nga wax muy dëgg bu wér peng. amul woon xaalis bu bari dañu te mu barkeel. ñun fii Wakaam fii au début. wax dëgg yàlla sunu yaay yi ñun liñ doon gis mooy bu xewlee sëru dënk ngay indi wala ñeenti téeméer jeex na. nga jóg njukkule ko ñaari junni jeex na xaw ba ci làng ba jeex na ba léegi li nga fiy gis dañuy commencé te minuit la ñuy commencé jëmale 4 heures du matin. làng ba fajar. déranger nit ñi di génne ay millions di teg bëgg rek ëllëg ak si biir ñu ne ay diw xewam ba. lam fa def te à ce moment là sunu doom yaa ngi sunu gannaaw di ñu seetaan. sunu yaay lii lay def. ñu nit on va faire plus que sunu yaay. da ngay gis jigéen bu liggéey 5 ans 10 ans. benn xew rek surtout seen génération nga baal ma. non waxal de ñun ñëpp la. surtout seen génération ñun ñëpp la ñun ngeen ko gisee yéeg yàlla lépp def prêt sax. dugal ko ci xew bi. billaay sama réception ba.
sama lii sama laa mais yow yaa ngi commencé liggéey yaa ngi doog dugg si néegu sëy ana nooy jàppee say doom ana nooy gérer sa kër te ñu si gën a bëri dañuy wax seen jëkkër nañ la yóbbu ci appartement sa jëkkër war a mun a fay appartement courant ñëwagul ndox ñëwagul leneen ñëwagul yow li nga épargné woon yow en tant que jigéen yëpp au lieu que nga dimbale ko sa bopp parce que d'abord sa bopp la parce que sa ménage la nga dem def ko ci xew parce que dimbali sa bopp mooy dimbali sa foyer sa foyer bu sa jëkkër indi dërëm nga indi dërëm wala nga indi genn wàllu dërëm loolu tax ménage di neex kër ñaar a ko yor sax ñaar a ko yor bu fayee appartement yow nga mën a fay ndox meex wala courant bi ak njàngu xale yi xam nga bu njëkk ba ñun dañ bokkoon ëtt même ëtt lañ doon sëy kër gu mag quoi kër gu mag lañu nekk donc yow booy seet sax location bu bari bii nii amu fa woon bu ñu yekkee ñëpp ñëw bokk lekk boo amee sa ñaar dërëm sa ñetti dërëm boo génnee dépense génnee ndox ak courant nga mën a am loo denc di wuti kër mais boo nekkee dans des situations boo xam ne li nga yore yëpp dépensé nga ko kañ ngay am kër. ak fay location. waaw kañ ngay am kër. sama classe gi nga xam dañ lay imposer appartement. waaw donc nangootu ñoo sëy si kër yu mag yi. nga boole nag problème boobu. waaw ak sa problème financier. boo xam ne yéegul. muy lu doy waar. metti na moo tax société sénégalaise ñuy dugg ci lu bari. loo mësul xalaat ci àdduna tey sénégalais bi mu ngi ciy dugg muy góor ba nag muy jigéen ba parce que bu dee ko góor ki teg nañ ko lu mu àttanul bu dee ko jigéen ki mu ngi xool bëtam ñeneen ñi nga xam ne ñu nga sa appartement ñu nga sa 4x4 ba ñu nga seen doom yi di jàng sa école yu baax yeeg yooyu fait tout pour am ko xew bu jotee ñu joxe ay millions mais kee nu mu def man tam dinaa ko def mais am yemul doole yemul. doole yemul boo paree nga dugg ci ay problèmes yoo xam ne doo xam foo koy waxee. booy xool sëy yu bëri nit ki dalay won dalay miroité loolu loo xam ne mu ngi nii nga dugg ci bu yàggee du mat sax un an mu tas ñaati sëy moo tas tribunal ñàkk bi dong la. du leneen. dëgg la bëri na manque d'organisation. kese parce que dañuy yóotu toujours lu ëpp suñuy revenu. boo amee revenu 100 francs essaye nga dépenser par exemple par 75 yi 25 yi nga jéem koo denc. ndax ëllëg kat du añ du reer waat. lu mat a sedd la lu mat a sedd la. donc mooy loo xam ne thème yi ngeen di développé. ci télé bi. dafa am solo. dafa am solo parce que heure bi jeeg yaa ngi ci biir kër yi. léegi heure pause jot. jigéen ñi war ñu koo déglu. dama lay remercier di la encourager en tant que fille en tant que dame. bokk ci génération bi nga xam ne actuellement. ñoo toll ci néegu sëy. dëgg la. li ngay wax dafa am solo. problème yi ngay invoqué. da di ay problème yu am solo. may ñaan rek ñëpp di ko déglu. waaw ñëpp di ko déglu te di ci bàyyi xel. dëgg la te di ci bàyyi xel. lu am solo la ñun. dégg ak topp daal dégg ak topp. waaw. loolu mais daal dama gis ni maman. jàppoo ni nit bu doyloo. du dugg ci lu mu mënul. wallaay. koo xam ne tey loo am dala doy. gëm naa ne mënoo dem defi ji prêt pour dem xew. mënoo defi ji prêt pour yàq. est-ce que yéen tamit en tant que jigéen ñi nga xam ne dañuy éduquer. di yar. di jàppale jigéen ñi. des fois yooyu itam di ngeen koy faral di yëkkati ak ñoom. pour ku ci nekk xam aussi fan nga mën a taxaw. effectivement parce que c'est important que ñoom. ngeen leen di jàppale di leen jox xaalis di leen wan naka ngeen di liggéeyee. mais aussi di leen accompagner waale ci yu mel nii. pour ñuy bañ a yàq daal. dëgg la ma chérie li nga wax dëgg bu wér fenn la. parce que boo ñëwee dañu lay former d'abord. pour nga am activité. activité sa entreprise la même boo jegee sa table di jaay gerte caaf. entreprise la waaw yaa ko moom. entreprise bi. da ngay soxla tey fonds de roulement maanaam li nga xam ne da nga koy dugalaat. bokkul ak bénéfice bi. bénéfice bi mooy li nga xam ne liggéey nga ko yaa ko moom séddale ko entre le fonds de roulement ak sa ñaq loolu yow yaa ko moom loolu bu la neexee nga dem dépenser yooyu mais am na loo xam ne waroo ko laal muy taabal gerte sax boo ko laalee rek activité bi dootul demati. te ñooñu dañ leen si yee. loolu nag ñoom la ñuy dem épargner ji fenn en général jigéen ñi sama moroom jigéen fa ñuy dem épargner fenn. ba xew jot ñu dugal ko comme caution bu ñu ko dugalee comme caution ñu lebal leen
bu ñu leen lebalee taabal ba daanu na amatoo activité. nga dem xewee loolu. nga dem xewee loolu donc dafa am solo que nit ñi na nga ko waxee dégg ak topp dafa am solo boo enseigner nit former ko mu mën liggéeyam dina xam ne ëllëg ak si biir li entreprise laa yore dama waruma fexe ba entreprise bi daanu. beneen aspect bi mooy wax nga ko sànq ñu delluwaat ci éducation bi éducation bi mooy suñu problème fondamental éducation de base. doylu bi boo amee éducation de base da ngay doy. da ngay doylu. da ngay doylu mais nag na fekk sa référence am éducation de base en général. sa référence bu amee éducation de base rek da koy répercuter ci famille bi. waaw te ñun mimétisme moo ñu yàq. di nga gis sax ku xam ne vraiment boo dégg nangam ak sangam ku baax la ku yeew la ku am éducation de base. mais bu toogee ci langue gis kee def lee rek. toppandoo bi bu ma ko deful ëllëg ak si biir. waaw naka lañ may xoole bu ma ko deful ñu naan xewu diw ba nangam ak sangam. moo ñu sonal moo ñu sonal. société sénégalaise moo xaw a. dafa metti moo xaw a metti. li nga wax dafa am solo. doylu dafa am solo. mais. mimisme bi toppandoo bi. moo ñu sonal. waaye toppandoo lu baax aussi. parce que li nga xam ne yow boo ko toppandoowee. après ki ngay toppandoo su fekkee lu mu mën la. waaw yow mënoo ko. mais yow yaay nekk ci ay problème muy lu leer. yow yaay nekk ci ay tolof. lu leer nga wax lu leer nga wax parce que nee naa yàlla dafa bind te yemalewul. absolument ñii da leen may lu bëri. ñii tuuti. ñi amuñu dara. donc boo bëggee jël sa niveau. amuloo. nga teg ko ci bëtu ki nga xam ne moom macha allah mën na def tey defaat suba sax te du ko yëg. mais dangay sonn. liñ ne toppandoo ko yemal diiroo ko yemali mbagg. donc kon am na yoo xam ne. tey nit mën na yor ay millions pour man. kii amul dara. mais sa wàllum yar ak doylu rek. dina mel ni la mu am nga am. muy dëgg te boo amee nit ñi. pour man ñàkkoo dara. muy dëgg boo amee nit ñi pour man ñàkkoo dara. comme genre yi ngeen di def nii. tey dimbalante daf ci bokk. tey ku bokk ci yéen tey am xew. xam nga du ngeen ko seetaan. pour man di ngeen jokku ci nekk am sa. te yu mel nii sax pour muy deñ pour man yéen war ngeen ci mun a jàpp. jàpp bi mooy cotiser. loo xam ne spécial pour ku am xewu boppam. ñu dimbalee ko. mais est-ce que loolu dina leen doy sax. loolu moo dul doy. est-ce que loolu dina leen doy. loolu moo dul doy nag parce que tey jii boo gisee tey calebasse yi bari avec yi bari dañu am partie boo xam ne dañu naan épargne la dañ koy denc ba bés bu rafet ñëw ñu teggi ku nekk ñu jox la mais am na partie boo xam ne solidarité la tey boo xewlee tey ñu dindi ci kees gi daal di lay jox dimbalee la ñii di ñëw di ndawtal dimbalee la ko xam nga ñaari ndimbal a ngi noonu. mais est-ce que loolu yow boo tegee sa bët feneen. est-ce que loolu dina la doy. déedéet du la doy. il faut nga duggaat ci leneen loo xam ne boo ëllëgee si biir dañ la naan ay diw xewam wax. ay boo paree après lan moo la ciy topp. ay bor. moo tax li nga wax sànq dafa am solo doylu bi dafa am solo. mais éducation de base bi dafa am solo. société sénégalaise mooy société bi nga xam ne. ndimbal fii la ñu fekk baax. ndimbalante booy seet association booy seet daayira yi booy seet yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ ko fi kii rien que pour dimbalante la mais ñun ñoo tollu niveau boo xam ne ndimbal boobu dañ ko bëgg a jéggi jàll teg si 3e catégorie xam nga société bi dafa am hiérarchie. première 2e 3e catégorie yow boo nekkee première catégorie bëgg a xool ki nekk 3e catégorie ndimbal yooyu dootu la doyati. déedéet. il faut nga dugg ci ay frais waaw def loo mënul voilà fu nekk nga taxaw fa jàppale lu ma sama xew bi sonal ñëpp. te loolu ku la xamalul woon dina la xamal voilà sonal ñëpp fekk yow li ngay kii sax du farata. li ngay def du farata. déedéet. farata bi mooy tey jii nga def li nga xam ne teral nga say mbokki doom say goro teral say mbokk mais na nga deseel suba entreprise bi loo xam ne dafa war a fonctionner parce que suba day ñëw activité dañuy reprendre mais boo jëlee lépp nga dugg def ko ci xew bi entreprise bi day daanu day wuti waat leneen muy beneen coono. donc ñun dañuy wax jigéen ñi toujours ne bu ñu leen former ba pare da ngeen di créer entreprise bu ngeen créer entreprise da leen di jàppale ci kër yi bu leen jël entreprise rek di ko nax di ko nërmeel ci ay travers
gaspillage dans les cérémonies familiales. xalaat te ne suba entreprise bi dafa war a jógaat ndax entreprise bi moo lay dundal booy xool jigéen surtout suñu classe gi seen njàng tax koo demee noonu. seen njàng tax koo demee noonu. entreprise yi jëluñu leen. entreprise yu ndaw yi rek la ñu mën a def ay yu ndaw yi rek. jaay quoi jaay la plupart du temps te loolu tamit dafa am solo bu ñu ko développé day am solo mais en général jigéen ñi duñu am patience su toog entreprise bi jóg bu jógee dina daanu une fois. parce que si début bi nga nekk mais am temps wu am réflexe entreprise bi dafa war a jógaat. ngeen nekk en réseau kii di jaay par exemple sànqal kii di jaay tigadege kii di jaay gerte ngeen mën a booloo bu ngeen booloo ngeen créer réseau ka nekk si biti gis loolu war a mën a ñëw jënd si yéen. ku ci nekk lu mu soxla rek. am ko ci moromam am ko ci moromam. ok bu ko amee ci moromam. risque yi day wàññeeku. li nga doon am risque en tant que yow mi nga xam ne yaay entrepreneur. dina wàññeeku par rapport ak yow yéen ñi nga xam ne bu ngeen dajaloo. parce que yow tey boo indee juróom kii indi fukk kii indi ñaar dërëm xam nga risque yi day du tolloo. du tolloo bu nekkoon ne tey ji 100 francs yow kese yi moom nga war a génne tey boo waroon a génne 100 francs nga séddale 100 francs yi juróomi nit. xam nga ne. xam jël ki nekk si ñu jël ki nekk si biti. allo allo. waaw wàññil rajo bi wala télé bi. allo. ça va bien noo tudd ak fooy wootee. maa ngi wootee. maa ngi wootee. yaa ngi wootee. Grand Yoff. ñu ngi lay dalal ci Jama TV soxna si noo tudd. waaw damay seet léegi. ñu wax ak entreprise. man damay def petit conception. waaw mais am na koo dañ ma ne dañ may dañ ma laaj machine. waroon na gën a leer pour sama tata bi mën la tontu. ma ne na gën a leer da ngay xaw a sori tuuti kii bi. téléphone bi waaw te nga wàññi li nga xam ne moom ngay dégloo. waaw nga ne. ma ne. waaw. entreprise bi may def ba indi ñooñu da ngay ñëw rek yaay dagg ñëw. waaw mais dañ leen nag ay 6 ba 8 machines. ndax di nga am suffrage di nga am machine bu première. di nga am boo xamante ni day nekk double couture. maanaam genre plante boo daal. ay déem la. loolu ñoom dañuy bëgg buñ lay jox ñu jox la yow au moins 6 machines wala 8 machines. ñu jox la 6 wala 8 machines. waaw ak sa compte bancaire. ñu ngi leen di la jox tout le temps ñoom. man dama daan gis ci entreprise bi mais léegi comme dama jëm nag dama bëgg di ñëw sama kër. am samay téye may ñëwal may dagg di leen jox. waaw loolu daal moo doon sama problème moo tax ma ne xam nga dama woote foofu nag expérimenté. waaw dem na allo. asalaamaaleykum. aleykum salaam. waaw maa ngi leen di ziare bu baax. ñu ngi lay fay. damay nëbbatu bi nag di baalu àq di la baal. maa ngi la koy lebal waaw. di nuyu sa invité Awa Sow bi ñu invité. mu ngi lay fay. waaw di wax seen thème bi am na solo bu baax. loo siy indi. waaw li ma si indi rek mooy que ni dama dégg moom ci ay waxam sànq ngeen di wax ci affaire maanaam def loo mën a jëm ci natt. ma ne comme laal ngeen sujet boo xamante ne amul képp kuy dund daal doon jigéen wala góor am 18 ans te nekkul ne affaire bi ce sujet la. dëgg la. waaw ma toog suñu kër nii jàkkaar waxtaan bi ma ne dinaa seetlu sama participation. rafet na en tant que góor. waaw suñu waa kër yëpp ñu ngi seetaan. waaw loolu moom vraiment. waaw njëkk leen remercier rek parce que man moom dama ne plateau télé képp ku ma si gis daal damay wax ne ku maandu mu ngi nee toog te naa la wax li tax.
télé rek laa gis wala liggéeyukaay laa gis maanaam mënoon ngeen doxi naka su dul noonu maanaam tey yéen boo leen doon wax ci lu dul xam-xam sax day neex ñu déglu leen parce que li ngeen toogee noonu rek maanaam mun nañ si jàpp ne mënoon jëfe leneen lu dul loolu mais ngeen préféré yedd askan wi. dëgg la. kon ñu fa insisté yàlla la yàlla jàppale. amiin yaa rabbi ñu bokk ko. waaw jàppale Awa Sow moomu parce que magu Wakaam nee nañ képp ku lebal Wakaam fay la. kon yéen di ngeen fayee ko incha allah rabbi. incha allah. waaw yal na yàlla fay di nuyu directeur bi ñun daal ñu ngi seetaan rek ñoo ñu ko wax dañuy seetaan daal. kontaan naa trop si sa bett nga ma mais bon kontaan naa. macha allah. merci beaucoup kon si kanam après ok merci ok. macha allah. merci kontaan nañ trop. sama frère la. Cheikh Tidiane. salaamaaleykum. waaw defe naa. déglu nga ki wote Grand Yoff li mu wax am na lu ci leer parce que en tout cas dafa nekk koo xam ne dafa nekk yor entreprise am moom comme ni mu expliqué 6 machines ba 8 lañ ko jox est-ce que am na loo si jàpp sax si waaw li ma si jàpp moo di ne loo ko mën a jox comme conseil koo xam ne dañ ko jox pour mu liggéey war a jël ay tailleuram ñu koy ñawal moom muy pour am lum ci am quoi ba mën a fay li nga xam ne moom mooy li mu jëloon. dëgg la waaw li ma koy conseiller rek mooy dama koy remercier d'abord féliciter ko ci intérêt bi mu am ci Jama TV ba woote lu am solo ça veut dire que li ñuy wax soxal na askan voilà waaw maa ngi jël kii rek allo allo waaw kooku dem na léegi ñu àggale ak. waaw soxal na askan wi. te di ko remercier moom. parce que entreprise da di lu metti. dafa metti. wax naa ko sànq. entreprise da ngay débuté jóg. daanu jógaat. yàlla mën na la dimbali nga continuer. mais yàlla mën na la dimbali yàlla mën na def aussi nga daanu waaw. toujours da ngay am courage jógaat taxaw. ni lii war naa ko mën a réussir il faut toujours ngay oser doo gaaw a décourager boo koy jox conseil yow yan conseil léegi conseil yi ma koy jox mooy dafa créer entreprise bu créer entreprise il faut mu formaliser wu moom mu fexe mu am këyit d'abord moo xam entreprise individuelle moo xam dafay def GIE lu mu bokk la quoi lu mu bokk léegi bu ko defee institution de microfinance yi ma xam yi ma gën a xam banque yi ñu ngi fi fonds de l'État ñu ngi fi fonds GIE fonds 6 crédit femme fonds yooyu yëpp a ngi fi pour jigéen ñi la ak DER pour jigéen ñi la dëgg la bu ñu jógee bu formaliser def projet am ne lii laa bëgg a def lii mooy sama objectif lii laa soxla ci machine lii laa soxla ci investissement expliquer ba mu leer gëm naa ne bu demee ci institution microfinance yi mën na am ñu financer ko moom financer nañ ko pour man ni mu expliquer pour man financer nañ ko mais moom naka lay def ba suqaliku par rapport ak li mu jël mën a rembourser dette yi entreprise am jóg te du am problème léegi dañuy wax toujours en entrepreneuriat avant de produire il faut d'abord vendre dangay am marché fi ngay jaayee ba pare nga doog a produire ñun sénégalais nag en général dañuy produire di xaar marché mais lijjantil marché bi ba pare parce que dafa mi ma ko déggee dafa mel ni commencé woon na di jaay fenn loolu laa dégg ba si yàgg mu jëm mag commencé di bëgg a defal boppam bëgg a jëlal entreprise boppam léegi marché boobu na si duggaat na dugg ci marché créneau yi par exemple ku dee ñaw la na créé loo xam ne tey jii bu ko yóbbee Sandaga sax laay wax parce que mooy sunu marché wala mu yóbbu ko Tilène wala HLM dina am ñoo xam ne dinañ ko acquérir maanaam na am portefeuille client am daal na am portefeuille client ba pare wala moo produire loolu la ñuy conseiller entrepreneur yëpp na avant de produire il faut vendre ba pare mais jàppoo ni nit ñi lu ñu gis la ñuy bëgg tamit waaw
par exemple tey jii yor nga say machine moom bu demoon jënd ay tuseem ñëw ñaw ba mu rafet donc bu ñawee ba mu rafet mu exposé tey nit gis ko mën nga ko bëgg à travers li nga gis te léegi dafa am façon liggéey bu nit ñi di def mooy réseaux sociaux yi ndax loolu yëpp dañ siy liggéey tey jii mën nga defar sa quelque mu bañ a bëri nga ñaw ba mu rafet après nga dugal si réseaux sociaux yi fépp foo xam ne yow mën nga fa dugal say bagage nga wane publier donc di nga gis ku commandé koo xam ne yow doo ko xam sax du la xam livreur yi fi lañ nekk pour loolu tamit dina ko motiver pour mu mun a dem xam nga ma chérie e-commerce bi ñun dañ koy jàngale ci sunu def loolu li nga wax ni mooy e-commerce léegi balaa ngaa dugg ci loolu da ngay def mu ne am na benn machine nga commencé ak benn machine bi comme ni nga ko waxee mu dugal ko ci e-commerce réseau bi dina leen lii soxla naa ko même bu dee day dem fay ñu defaral ko dina am marché bi déjà dina mën a am par benn di dem di fay di def sous-traitance loolu mooy sous-traitance amoo juróomi machine mais am nga benn machine yeneen métier yi juróomi machine ñoo ko war a def nga dem fay boo fayee ñu defal la loolu nga def ko ci réseaux sociaux yi nga jaay nit dina la commander 13 par exemple boo amee benn robe nit mën na la ci commander fukk ak juróom benn qu'est-ce que comprendre nga lijjanti régler loolu dugal dossier nag parce que dossier dafa laaj investissement ak fonds de roulement investissement bi mooy machine yi ak fonds de roulement mooy li ngay fay ñi nga xam ne da nga leen a jël li nga xam ne dañ koy jënd pour marchandise nga war a mën a nag prétendre à un bénéfice ak fee ak local bi nga war a mën a prétendre à un bénéfice donc li ma koy conseiller rek mooy comme am na benn machine nga def de la sous-traitance benn machine am boobu li mu mën mu def ko leneen bi mu dem si ñeneen ñi ñu yeggalil ko mu dugal ko nag si e-commerce bi STA bi liggéey bu ko dugalee si e-commerce bi dina am yeneen commande aussi mu dugalaat dossier de xam nga investissement dafa 10 7 à 8 machines dafa 10 loolu moom banque moo la ko mën a financer wala institution de truc te ñeneen ñi waa DER ak ñoom ñu ngi financer à vrai dire du question DER ne politiciens yi ñoo ko moom DER xaalisu askan wi la képp ku bëgg rek te nga répondre ci conditions yi ñu wax sa wàll nga fa nga dem jëli ko yoon woowu la jigéen ñu bëri xamul boo waxee ñu ne la politique la naa nga ma dugal naa ma yëfu état nag du gaaw parce que mën nga dugal tey dossier mu dem 1 an 2 ans boo yàkkamtee xam naa ne da ngay découragé mais sa droit la parce que loolu état bi moo ko fi teg pour citoyen duma sàmb duma mais nag ñiy jàmbat pour jot si tamit bari na parce que dafa mel ni aussi est-ce que amul bras long wala nga am ko parce que waaw xam nga ñi si déposé aussi te génnul dafa bëri dëgg la te pour nga liggéey aussi yoroo benn fond toog di xaar DER tamit dafay xaw a metti xam nga ma chérie y a en fait activité boo koy commencé si lu ndaw bañ a xaar lu rëy pour liggéey il faut que ngay def expansion commencé benn dem benn ak genn wàll dem ñaar ak genn wàll ñaar ak lu ci topp jëm ci kaw benn machine am boobu soxna si dañu jël exemple toujours soxna si moom su ma juumulee daf ne par rapport mu ngi ak 6 ba 8 la bëgg loolu la soxla mais déjà am na benn waaw li ma dégg moom déjà am na benn dafa toog këram di liggéey mag la loolu tamit jàpp naa ko ci li mu wax mag la dafa war a ut ay tailleur lu mu commencé ci benn tailleur li nga xam ne comme ni ma ko waxoon sànq di ko répété waat mu def de la sous-traitance même bu dee ñetti robe sax mu dugal ko ci e-commerce bi bu ko dugalee ci e-commerce bi dugal dossier nag di ko topp parce que dossier li may wax ni dafa am solo boo dina dossier il faut mu éligible mën nga bind dossier def sa projet si le projet n'est pas éligible à la banque dañ koy classé foofu dañ ko accepté te ñu si gën a bëri sama moroomu jigéen ñi dañ dul yegg ci yenn phase bi doon nañ toll foo xam ne ñun ay entrepreneur la ñu war a doon au vrai sens du mot gis nga Sénégal fii ku mel ni Oumou Salamata Tall moom moo yore woon Icotaf ak Sotiba ñoo amoon Icotaf moo doon def tissu blanc di ko jox Sotiba di teinte te Oumou Salamata Tall moo doon jëndi coton tissé ko
jox ko Sotiba te ñuy jaay jusqu'à l'étranger. ñoo daan defar vax yi. waaw Sotiba moo doon defar vax yi. waaw excusez-moi xaw na mais entreprise yu tëj la aussi. non xam naa kii naa leen daanaa dégg si non garaaw. daanaa dégg si voilà si waxtaan bi la. donc kooku mu nekkoon vraiment jigéen joo xam ne vraiment macha allah. di concurrencer góor ñi nag fu góor taxaw mu taxaw fa. wane marchandise am wane produit am di voyager fu ne. marché sous région bi yëpp moo ko gagné woon. macha allah donc macha allah muy jigéen te loolu royukaay la. ñun ñooñu ñu nekkoon suñu royukaay vraiment war nañu kii war na réussir na. jigéen la war nañu femme yaa ngi ci commerce bi aussi. ci lu ndaw la ñu commencé. di dem di mettre nekk dans le pays si biir dëkk bi di jaay marché bu nekk ñu taxaw jaay ay da njaay ba daloo yal na ko yàlla yërëm. jigéenu jàmbaar la woon. ci commerce bi la nekkoon. ku nekk xam na ko donc genre référence yooyu ñun toujours la ñu teg. ñu ci war a roy waaw bàyyi yàq bu metti bi. waaw bàyyi yàq bu metti gi. bàyyi yàq bi. parce que yooyu yëpp booy yàq aussi doo fa yegg. c'est loolay problème bi. il faut di nga gis diw dafa bon. dafa nay du joxe. mais dafa am lu mu bëgg. dafa am lu mu bëgg peut-être bu atteindre loolu. xëy na mën na am boo amee soxla wala dara lu mu la mën a jàppalee mu jàpp si. donc loolu moo ñu tardeel tamit ñuy saluer dame bi nga xam ne aussi moom dugg na léegi. nekk Grand Yoff aussi di bëgg a def entreprise bu boppam moom tamit. yàlla na ko yàlla jàppale suqali ko moom it ba fi mu bëgg a àgg yàlla yeggal ko fa parce que lii dafa am solo mu ngi seetaan. mais gis na ni am na intérêt pour dugg pour demander moom naka lay def. donc loolu la comme ni la sama yaa aw sawur tontoo rek. ndànk-ndànk rek nga xool ni ngay tegee sa tànk parce que début entreprise dafa metti lu bëri xaju si. te thème bi ñu indi mooy gaspillage aussi yu bëri da nga koy éviter pour loolu. donc li nga xam ne moom nga am au fond di ko liggéeyee bañ ko laal. dem def créer say ñaw mu rafet macha allah. nga exposé dugal ci internet beeg fépp yàlla baax na. donc mën nga dem tey ba ñaw fu ne ci àdduna. gëm sa bopp la rek. donc ñu lay encourager ci loolu. donc di la ñaanal daal yàlla defal la nga réussir ci loolu. donc lii lañ soxla woon yaa parce que tey li ñuy wax wane na ni am na ñu mu intéressé. te je sais que ni am na ñuy seetaan peut-être bëgg nañ dugg sax pour nga dugg problème la. mais conseil yi nga fi joxe gis naa ni franchement am na jigéen ñu mu intéressé te ki génn léegi daf ci bokk. parce que tey bu ñuy wax d'une manière générale dañuy wax ak ñëpp. jox ñëpp ay conseils parce que bu fekkee yow li ngay dox lépp ci pour suqali jigéen la. donc loolu lu ñu war a mën a déglu la. ndax ñun suñu bopp rek lañ fi nekkal aussi. ak kër geeg boroom kër yi la ñuy jàppale. donc tey thème bi ñu indi muy gaspillage. méngoo na ak tey li nga xam ne mooy sa teewaay fii. léegi nag dañuy xool par rapport ak yow. jigéen ñi ngeen xam ne ñoom ngeen jiite foofu. di leen gën a ñaax ci lu mel nii. parce que boo formé nit aussi bàyyi ko jox ko dañ naan jàngal nit wan ko nu muy nappee moo gën. bu ngeen wanee nit ki nu muy nappee ba pare. après da ngeen koy wax nag li nga xam ne moom moo ko ciy fekk après. parce que su ngeen leen joxee rek bàyyi leen noonu aussi dañuy yaakaar ni rek. bon lu leen neex lañ ci war a def. dëgg la ma chérie parce que li ma la waxoon sànq rek moo di ne jigéen ñi ay entrepreneur lañu. nee naa la ku jaay table maanu buntu këram sax entrepreneur. entreprise bi dafa am wàll ci li ngay jaay yow mi sa jëmmi bopp da nga am wàll ci li ngay jaay boo jëlee yëpp yàq ko nag da ngay retourner à zéro donc pauvreté bi ñu bëgg jigéen ñi génn duñ ci mën a génn te toujours suñuy formation loolu la ñuy wax fexeel ba ñu suqaliku naka la ñuy suqalikoo mooy suñu turu plateforme bi ne nit ñi fexe jigéen ñi surtout ñu suqali ko est-ce que xam nga ne jigéen ñi ñooy représenté 55% de la population. ñi jëlee téeméer juróom fukk yaak juróom ay jigéen lañu. jigéen bu nekk bu amee entreprise bu mën a ne boppam réew mi du jëm ca kanam. ok il faut que ñun jigéen ñu xam lu ñuy représenté. ñu xam suñu rôle innovateur parce que ñun dañu mën a du ma wax inventé. seet fexe ba nga xam ne dañuy dund parce que du mën nañ ut xaalis daal xam naa loolu. mu ngoog mën nañu ut xaalis mais mën nañ ko yàq. mën nañ ko yàq loolu mooy suñu défaut fondamental. suñu défaut suñu valeurs yi kenn waxul nañ ko dindi valeur sénégalaise kenn mais nañ ci doxee ndànk bañ a yàq mën a am suñuy entreprise di dem
su ma nee entreprise nag dañuy yaakaar ne lu rëy la. même lu ndaw nii sax mën na nekk entreprise la. dëgg la il faut que nit ñi xam ko. comme ni nga ko waxee rek table jaaykatu gerte beeg. lépp rek entreprise la. bu ko xeeb parce que yow yaa ngi xeebee lu ndaw. nit yi di la ko xeebal wala ñu la koy reetaadee. fekk loolu ëllëg mooy nekk lu mag. loo xam ne déggal ku mel ni ku ma daan dégg jàllo picc la. xaw ma xam nga ne kuñ ne ay picc la doon jaay. boo demee tey këram ni mu toll foofu. ku ko fa ëpp kër te xaalis la ci am. te dafa ma dolli la ci dafa am entreprise de pêche. imaginel dafa amoon entreprise de pêche biir port. ku mel ni Juma Jam Jaxate secrétaire la woon. ay exemple maa ngi koy nuyu en passage. au passage. entreprise kii ASECNA la doon liggéey pour ne pas am tudd tur bi. mu dem ba ne lii man de secrétariat moom dem defar sama entreprise bopp. benn machine la commencé. tey ku nekk dégg na turu entreprise am. fu nekk la yóbbu di jaay donc delluwaat ci sunu xarit boobu duggoon sànq rek. di ko wax ne bu mu xeeb. na am courage. di entreprendre da ngay jóge fii demee fenn dem fenn. moytu lebale bu début bi nag. voilà booy door moom. sama classe gi dañuy ñëw rek yaakaar ni. pour ñoom ñoo tax ngay liggéey. dëgg la loo am ñu ne la xam nga rek. dooma abal dooma lebal. te franchement kuy door a jóg aussi. loolu baaxu si. bari na ñu nërmeelu. seen xaalis nekk ci dëkk bi. te lu mel noonu moo leen seen moroomu jigéen moo leen koy teg te loolu rafetul. parce que nit buy jóg di def dara aussi da nga koy jàppale. soo ko mënul jàppale nga bàyyi ko. mais dañuy ñëw leb sa marchandise. jël say bagage yëpp. ne tir ak moom nga topp ci nag di laajte ñu ne dafa bëgge wala dafa tiit. wala moom nangam fekk demewul noonu. aussi ñun tamit dañu war a delloo suñu xel ñun en tant que jigéen. xam ne ku ñu warul dimbale nga jóg waruñu laa daaneel. dëgg la c'est pour dire que le monde des affaires dafa farouche mënoo ci dugal lu n'importe qui te loolu formation la laaj balaa nga dugg ci entreprise dangay am formation. am formation bu nga xam ne dina la wane lii mooy entreprise bi yow si sa jëmmi bopp li nga ci war a am. dëgg la pour que entreprise bi mën a dox. entreprise bi bëgg. entreprise bi bëggul. maa ngi koy dina coupé. entreprise bi bëggul. comme li ngay tudd ni ay leble. mais da nga xam ne tey sama fond de roulement kat fin du mois bi dama ko war a régénérer waat. su ma leblee kii bu paasee ñaari weer wala ñetti weer bu paasee weer damay pénaliser. donc nga bañ a dugg ci loolu. dinañ la wax da nga bon. dañ la wax da nga bëgg. mais yow xamal fi nga jëm. te xam ne am na loo bëgg. macha allah te maman heure bi dab nañu sax ndax 1 heure pile lañ waroon a arrêté. mais ñi ngi kontaan bu baax. ndax it temps bee ñu xoj waaye. lii mën nañ ci wax lu nekk. ndax dafa yaatu aussi. te ku ne xam ne gaspillage moom mun nañ cee yendu di ci wax te du jeex. mais lan ngay conseiller sa jigéen ñi nga xam ne aussi. sa dernier mot pour ñoom rek. loo leen di conseiller. waaw li ma leen di conseiller mooy jafe na jafewul ci mag moo di nañuy def rétrospection maanaam xoolaat suñu bopp ndax yoon wi ñuy jubal baax na wala baaxul ñuy formé wu ñuy dem di jàngiwaat parce que njàng dafa am solo. bés bu nekk ci lu bees day am. nga war a mën a jàng ñuy wax digitalisation ku bokkul ci digitalisation en général loo si gën a bari doo mën a jaay. dëgg la doo mën a jaay mooy réseaux sociaux yi ngay wax ne ñuy def éducation financière. maanaam tey booy dem jëli prêt na nga xam ne prêt bi temps la lii ak lii laa ci bëgg a def te bul détourner objectif. nga xam sa entreprise nga xam marché bi nga jaay d'abord balaa ngaa produire. c'est extrêmement important. jaay ba pare balaa ngaa produire ñu yaraat sunu doom yi sunu yaru doom ça dépend ci sunu comportement. mooy wax naa ko au début ñu xoolaat sunu bopp xool ne dëkk bi metti na mettiwaay boo xam ne ñu si bëri léegi war nañ koo bàyyi wala ñoo dugg ci yàq wala ñoo dugg ci gis leen ma wala ñoo dugg ci may diw. loolu lañ ko war a bàyyi bu ñu bëggee ñun suñu jigéen suñu bopp ñu suqaliku jigéen ñi seen bopp ñu suqali suñu réew
sunuy doom yi mën a nekk vraiment des citoyens modèles. loolu daal laa ne woon ma chérie di remercier encore. ci invitation bi di remercier directeur Diama TV. di la permettre ngay développer des émissions de société. parce que lii day yeete. émission de société mu néew mu bëri ñetti nit fukki nit bu ñu ko dégloo. au moins suñu xam-xam bu néew. au moins sax question yi ngay poser macha allah yu pertinente. dañ mën a xam ne kat man ci lii laa nekkoon war naa jóge dem ci lii. waaw on ne prétend pas être une messie. mais dañuy rek ci indi suñu contribution par rapport ak la société nu muy doxee. ak thèmes yi ngay développé. di gërëm ñëpp di sant ñëpp ma chérie. voilà. macha allah maman kontaan nañ bu baax ci sa teewaay fii regretté wuñu aussi lu ñu lay woowee ndax it bu dul dara indi nga fi ay xalaat yoo xam ne nit a ngi toog këram aussi bëgg a def dara xamul naka la koy defee comme am nañ ci dugg léegi te am na ñeneen ñoo xam ne aussi ñu ngi toog mënuñu woote donc dinañ ci jëlee ay xalaat xam-xam yoo xam ne dina leen jëriñ loolu rek la ñuy jublu ci thème yi ba tax thème bu ñu indi rek beneen yoon ñu indi beneen pour mën ci waxtaane nee na à chaque fois du dañoo toog fii ñoo gën a xam kenn xamuñu dara dafa fekk ni yàlla ñun la fekk ñu war fi toog rek di wax rek loolu kese la te dañuy nangu xalaatu ñëpp aussi di jéggalu ci ñi nga xamante ne bu fekkee wax nañ fi loo xam ne aussi neexu leen ndax dafay am ñu koy jéggalu bu baax donc jubluwuñu ci woon loolu donc di remercier koo xam ne à chaque fois bu may def émission perruque yu rafet yi may teg yëpp moo ma koy jox muy Fandoy Cissé di Lo Cissé xeer dëkk Léona muy xale boo xam ne macha allah li muy def rafet na baax na set na sell na à chaque fois bu may def émission moom moo may jox perruque di Fandoy Cissé ma koy remercier bu baax di kontaan bu baax si moom di ko ñaanal moom it tamit société bi jóg ba mu am fu nekk magasin ndax jigéen la aussi te mu ngi créer moom it tamit li mu mën ci wàllum bopp bi muy liggéey donc kon dañ koy remercier bu baax a baax a baax a baax di kontaan aussi si ñi nga xam ne ñoo doon seetaan émission bi di remercier ñëpp di leen wax ni ñu ngi leen di jox di daje àjjuma ci àggale thème bi incha allah di gërëm aussi suñu DG bu baax di remercier caméraman bi Mbaye ñu ngi remercier ñëpp daal ba vendredi incha allah